dama dem ca Kaolack waa kër Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass yàgg na de jamono Serigne Babacar ni ma demal nuyu sa mbokk yi waaw demal ba Kaolack nga nuyu sa mbokk yi nga ànd ak El Hadj Ousmane ngeen dem ba Nioro waaw bu ngeen fa jógee nga dem nuyoo ji limal ma gox yépp ndeysaan ma dem gox yépp ma dem fa bi ma ñëwee dellu see Kaolack nag ñu def xasida bu rafet booba ay gune yu tuuti lañu yónnee si ma ko ndeysaan mu rëy ci man lool sunu najaay bu baax bii Mouhamed Yahya ndeysaan dal di ne bindal ci gannaaw de bindal ci gannaaw de won leen ni nga bégee ci xasida bi ndeysaan ma bind ca gannaaw salabatka an xuurin hunaka xisaani xuurun ataynaka min bani xassaani mu ni ma ëpp na de dama ni kayit wii jóge ci kër Xaaj Abdoulaye Niass ak baat yi ñu ko toggalee dégg naa xuuru nay na am na ca aljanna waaye nañ ma bàyyi ma jàppandi ci yii waaw waaw benn du àgg ci ñoom wallaay ndeysaan seen bàyyi dafa mënoon woy ba Sëriñ Alioune daf daan daanu xaal bu déggee xasidaam maa ngi ko nettali daaliye ba ma gisoon ca kawkabul wahaaj waaw daaliye ba mu dof complètement ni ma kii ñu jëkk ña rek ko waroon wax wallaay te seen bàyyi ko wax aslaaka an nagamati shaadini shaadi loolu kenn mës na ko dégg aslaaka an nagamati shaadini shaadi wa an uyuuni mahal jaraa'i bil waadi ana Zuhair ana Nabira ana Imruul Qays àgguñu foofu àgguñu fa